الحمد لله والعبد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله رسول من المولى وآدم لم يكن ويبقى رسولا دائما ومعظما فنشأته كنزية الحق وحده لذاك أتانا قاسما ومقسما صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk jullit yi mbokk taalibe yi yéen ñi suivre chaîne Ndaanaan Faydu ñu ngi leen di nuyu ci gën jaa tedd ci nuyoog islaam di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu di ñëwaat ak yéen ci benn waxtaan boo xam ni fàttali la ñeel jullit ñi te yàlla waxoon na wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'u almuminin na ngay fàttali ndax fàttali day jëriñ aji gëm te ñu gëm ne ñu ñëpp ñu gëm yàlla lañ moo tax ñuy fàttalante ci suñu biir suñu waxtaan bi mu ngi aju ci fàttali nit ñi bàkkaar bi nga xam ne moo gën a mag ci bàkkaar yi suñ ko waxee xel yépp dinañ dem ci bokkaale waaye bàkkaar bi moo gën a bon bokkaale moo gën a bon njaaloo moo gën a bon fen moo gën a bon sàcc moo gën a bon jëw moo gën a bon naan sàngara moo gën a bon mbooleem bàkkaat te maal asaf ñu bari dañ ci daanu surtout nag ñi nga xam ne ñooy boroom xam-xam yi su ma nee boroom xam-xam yi nag bàyyiwuma benn xam-xam waaye fànn bu nit nekkee boroom xam-xam rek bëri na dugg ci bàkkaat bi te du ci bàyyi xel bàkkaat boobu mooy lan bàkkaat boobu noonu mooy bàkkaatu sos nga sos ci yàlla ak nga sos ci keneen ku dut yàlla yépp bàkkaatu sos moo gën a bon fen moo gën a bon jëw moo gën a bon ràmbaaj moo gën a bon bokkaale dalilu moo gën a bon bokkaale sax parce que yàlla rek dafa ne ci alquran inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha yàlla dafa ne duma jéggalee bàkkaatu bokkaale waaye loolu tegtale na la bàkkaatu bokkaale lu màgg la waaye du wut ne moo gën a màgg ci bàkkaat yépp boo demee ci alquran yàlla mu ngi wax baada a'udhu billahi min ash-shaytani rajim bismillahi arrahmani irrahim qul innama harrama rabbiya alfawahisha ma dahara minha wa ma batan wal ithma wal baghya bighayri alhaq wa an tushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultana wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun sadaqa allahu alazim yàlla di wax ne yow yenent bi sallallahu alayhi wa sallam waxal ne li yàlla araamal mooy mbir yu bon yi bàkkaat yi ñaawteef yi li ci feeñ ak li ci nëbbu yépp mu mel ni fii nii lépp daf kaa boole lépp luy bàkkaar mu feeñ ak lu bon lépp luy ñaawteef mu feeñ ak lu bon dafa xaraam yàllaa ko xaraamal waaye nag mu ne mu mel ni kuy def xaas yaani li gaay di wax ci balaaga zikrul xaas baada al aam yàlla ne wa an tushriku billahi ma lam yunazil bi sultaanan naka noonu tamit ngeen di bokkaaleek yàlla ci loo xamante ni yàlla wàcce wu ci firnde maanaam booy xool misaal ki nga xamante ne dafa jàkkaarloog statue bi di ko jaamu ak ki jàkkaarloog kaaba gi di julli benn lañ li des rek mooy kii dañ ko digal kii digaluñ ko di nga gis ku la ne déedéet kii yéene wut jaamu lii lee lay jaamu waaye alquran sax wax na ne ma na'buduhu illa li yuqarribuna ila allahi zulfa mushrik yi wax nañ ne jaamu wuñu xërëm yi lu dut pour ñu jege woo ko ci yàlla naka noonu la rek waaye kii dañ ko cee jox ndigal kii joxuñ ko ndigal lépp nag boo xoolee tey ki nga xam ne dafa nekk ak soxnaam ak ki nga xam ne day njaaloo li leen wutale rek mooy kii dañ kaa jox ndigal kii joxuñ ko ndigal kon yàlla ne wa an tushriku billahi ma lam yunazil bihi sultaanan ngeen di bokkaale yàlla ci loo xamante ni amul tegtal wala amul ndigal wala loolu ci boppam mënulu leen dara sax yàlla indiwaat nag beneen xaas ginnaaw loolu mu ne wa an taqulu ala allahi ma la taalamun ngeen di wax ci yàlla loo leen xamut maanaam ngeen di sosal yàlla gis nga sosal yàlla boobu noonu
moom mooy waral nga ñemee sosal doomu aadama moom mooy waral nga ñemee sax sosal sa bopp yow di jox say bopp ay melo yoo xamante ni moomuloo ko waaye sosal yàlla mooy lan mooy ngay araamal lu dagan ngay daganal lu araama ngay jël lu màgg di ko tuutil yàlla wax na ne taxsibunahu hayyinan wa huwa inda allahi azim am na mbir yoo xam ne da ngeen di jàpp ne lu ndaw la waaye fekk lu màgg la ci yàlla alquran waxaat nañu ne baada audu billahi min alsheitan rajim فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية يحرفون الكلم عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم فاعف عنهم واصفح إن الله يحب المحسنين yàlla ne ñi nga xam ne dañoo dagg pacte bi nga xamante ni amoon nañ ko ak man ñi nga xam ne dañ maa wor dañoo wor wax bi nga xam ne wala déggoo bi nga xam ne moom moo nekkoon ci sama diggante loolu moo tax man ma rëbb leen ma wowal seen xol yi mujj ba ma wowaleen seen xol yi nag ñuy jël baat yi di ko wëlbati ni mu leen neexee di wëlbati histoire yi di sosal nitu yàlla yi di sosal mag ñi di sosal yu bari yàlla nee na li ko waral mooy man dañoo amoon nag man benn wax benn déggoo benn pacte waaye ñoom ñu dem trahir pacte boobu noonu moo tax man ma rëbb leen waaye ma wowal seen xol yi moo tax am na sos yu bari yoo xamante ni bu amee nit ki war na tiit ci boppam bu dee ko bëgg boppam la waaye ñeneen ñi war nañoo xamee ci ne kii nii kat dafa am benn serment bu mu defoon digganteem ak yàlla ci ba muy sàkku xam-xam waaye dafa respecté wul serment boobu noonu moo tax yàlla nattoo ko lii mooy lan mooy muy utiliser xam-xamam di ci nax nit ñi di utiliser xam-xam di ci jël aayaat yi ak ahadis yi di ko firee nu mu ko neexee boo demee ci taalimul mutaallim benn xadis ñëw na fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne man lam yatawarra fi xaali taallumihi ibtalaahu llahu ala ahadi hadihi thalathati al ashya imma an yabtaliyahu ala xidmati salatin aw an yulqiyahu ala rusatin aw bi mawti shabab yonent bi ne képp koo xamante ni feguwut jamono bi muy ut xam-xam mu dëggu ci ut xam-xam ngir yàlla mu ne yàlla dina ko nattoo benn ci ñett yi soit yàlla da koy booleeg ay buur muy liggéeyal buur te ñépp xam nañ ne boroom xam-xam moom la buur war a liggéeyal waaye moom mu am xam-xam ba pare di liggéeyal buur yi buñ ko fen loowee mu fen buñ ko sos loowee mu sos buñ ko bind loowee mu bind buñ ko effacé loowee mu effacé wu loolu musiba la yeneen bi ne wala yàlla yondi ko sàndi ko ci ay nit yu wayedi ñoo xamante ni joxuñu cër xam-xamam boroom xam-xam laag du boroom xam-xam seen yoon nekku si joxuñ ko gëdd loolu tamit musiba la ci boroom xam-xam yàlla ne aw bi mawti shabab wala mu gaañu fekk xale la yàlla nañ ci yàlla musal ci yooyu noonu yëpp kon yooyu yëpp yàlla mu ngi wone ne nit ki dina jaamu bakkanam ba mujj gi fi mu waroon a baaxee mu mujj faa yàqoo demal jàng alquran yàlla wax na ne afara ayta man ittaxada ilahahu hawa wa adallahu llahu ala ilm mu ne xanaa gisoo ki nga xamante ne dafa jël bànneexu bakkanam dafa jël alal biñ koy jox dafa jël daraja biñ koy jox mu def ko yàllaam di ko jaamu yàlla ne ma réeral ko ci xam-xam réeral ci xam-xam nag mooy nga xam dara ba pare dëgg ci sa tànk bàyyi na su wax na ca laamiya ne arrafu thumma baddalu wa fataawi cheikhu iblisa xukmuhum fil fiaali ñoom dañoo xam nañ ba pare waaye dañoo jël mbir mi ñu wëlbati histoire boobu noonu wëlbati li ñu xam wëlbati jaxase nit ñi yàq xelu nit ñi moo tax na nga xam ne an taqula ala allahi ma la taalam wa akbaru maasiyatin fi ddin li annaka asbaxta mudallilan wala mudallalan li annaka afsadta taarix wa afsadta suluk ki nga xam ne day dem di wax ci yàlla lu amut wala di wax ci taarix ci histoire lu amut wala di tuumaal nit ñi loo xam ne amut na ragal yàlla delluwaat te xam ni moo ngi jaxase bopp nit ñi moo ngi jaxase xalaatu ak xam-xamu nit waaye mu ngi jaxase population bu rëy ndax képp ku sa taarix réer rek yow dootoo xam fi nga jëm ñu
ñu utiliser la yàkkal la dafa yomb. boo xoolee Afrique fii li tax ñu tardé bu baax mooy seen histoire dañ ko xamut. seen histoire yu bari ñi leen fi jiitu dañoo ñëw falsifié ko jox ñu li ñu bëgg ñu xam, li ñu réeree ñu bàyyee ko. kon ñu ngi wax ji ko jiitalee ci suñu bopp nañu ragal yàlla ci li ñu yàlla dénk, moo xam xam-xamu zahir la, moo xam xam-xamu baatin la, moo xam xam-xamu diine la, moo xam xam-xamu àdduna la. nañ ci ragal yàlla te xam ne maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. yàlla ne amul benn mot booy prononcé lu dut na ci sa ñaari mbagg yi maa ngi fa sàkk ñaari malayka yoo xamante ni ñoom ñooy bind lépp loo wax. lii fàttali la bu ñuy def ci nit ñi, te alquran la wane ne sos moo gën a bon ci bàkkaat bu mu mënti doon. yàlla nañ ci yàlla musal. in uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.